Sud Quotidien dafa def taxaw seetlu tey jii ci xëccoo bi am ci diggante Mimi Touré ak tamit Benno Bokk Yaakaar nee na nag ku jéggi fi mu toll nii kat moom mooy arbitre bi loolu moo gën a fës ci yéenekaay bi gën tey jii nii suñu naataangoo di fësal ne fi mu toll nii kat keneen réew mbir ne am na xëccoo diggante Mimi Touré ak coalition Benno Bokk Yaakaar li koy firndeel ginnaaw bi nga xamee ne kat moom nee na bokkatul ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bañ ko nag diggee bopp assemblée nationale joxuñ ko moom sax nee na moom nekkul rek texte bu ñu assemblée nationale daf koy voté àndul sax ci li nga xam ne kat moo jëm ci wàllu amnistie ak yi ni mel moo tax tey jii bëgg Benno Bokk Yaakaar leen rek la fexe nag ba foqarti mandat député bu Mimi Touré waaye ndax loolu dina yomb li leer ba leer mooy si naataango di bi ni nii assemblée tëddee kat li ni mel warta mën a yomb ndaxte kat fi mu toll nii Benno Bokk Yaakaar amatul majorité mécanique loolu bi nga xam ne élection yi nag amaloon nañ ko fanweeri fan ak benn ci weeru sulet ba la ñu génn ba tey ci wàllu politique Sud Quotidien di fësal ne kii di Babacar Gaye moom bokkatul nag ci parti bi nga xam ne moom mooy des libéraux et des démocrates démb kat dafa fësal ne moom dafa tekki ndoom ba tànkam ki fi yoroon kàddu parti démocrate sénégalais moom démb na la jébbal démission am ñi nga xam ne kat ñoom la àndaloon sos parti boobu noonu nee na kat li tax mu tekki ndoom ba tànkam moom gisatul boppam ci ni nga xam ne kat la parti bi daal di doxee li ni mel tam di yéenekaay bi di Les Échos 24 heures ak tamit l'info daal dinañ koy bind ci yéenekaay bi di l'info ba tey moom Babacar Gaye di fësal ne parti bi nag li tax mu sooxe moom mooy ku ci nekk sa intérêt bopp rek ngay xool amatul kenn koo xam ne kat yaa ngi bàyyi gët ci li nga xam ne kat moo jëm ci orientation politique bu parti boobu ci yéenekaay bi di L'Évidence koo xam ne dafa jege Omar Sarr joxe ci xalaatam nee na kat Omar Sarr moom ay jafe-jafe ngir rek te parti bi moo taxit ñëpp ñu bëri daal di bàyyi ci wàllu njàng meeg njàngale mi ubbi école gi atum 2022-2023 le vrai journal di fësal jaaxle ak tamit njàqare loolu moo gën a fës ci yéenekaay bi gën a tey jii nii suñu naataango di fësal ne at yi ñu génn yëpp nag njàng mi dafay am ay jafe-jafe ak grève yoo xam ne kat dafay takkarnaase loolu sax ren ji nag yokk nañ payooru jàngalekat yi waaye loolu taxul nag ay jiixi jaaxa war a mun am ci année scolaire bi suñu naataango jox ci ay kàddu ñoo xam ne kat ay acteurs lañ ki di Tamsir Bakhoum mu yor wàllu ñaxtu ci wàllu SAEMS su nee na kat leen rek moo mën a dalal année scolaire maanaam li nga xam ne kat nguur gi waxoon na ko daal di sàmmonte ak moom kii di Pape Mamadou Kane mi jiite SYDELS moom yëkkati ci ay kàddu nee na kat war nañ saafara nag manque gi nga xam ne kat jàngalkat yi daal nañ koy manqué Abdoulaye Fane moom nee na kat war nañ nag gën a ànd ak dal ak tey ci yéen kay bi di Rewmi Quotidien ku si deb na kat li ñu war a def moom mooy fësal lu jëm ci wàllu waxtaan ci wàllu gàmm gi yéen kay bi di Quotidien national Le Soleil di fësal ne démb nag Marie Khemesse Ngom Ndiaye mi ngoon fële ci diwaanu Thiès dem nag nemmee këru diine yi muy Tivaouane Thiénaba Kër Maam El Hadj ak tamit Ndiassane foofu yëpp dem na fa ngir xool rek naka la paj gi war a tëddee nag ci wàllu gàmm gi ñu dëgmal si Vox Populi di fësal ne matuwaay yenn nguuru Sénégal jël na ko ci gàmmu ren gii rawatina fa li nga xam ne kat moom nag ci Tivaouane lu toll ci rek ñetti junni agent la ñu mobiliser ngir rek jublu ci paju askan wi nga xam ne que ñu war a dem fële ci Tivaouane ci xibaar bitim réew Sud Quotidien di fësal ne démb délégation CEDEAO bi demoon na fële ci Burkina Faso ngir rek xayma li nga xam ne kat moo toon am fan yi ñu génn ginnaaw bi nga xam ne kat bi moo nekk ñaareelu coup d'état bi ci juróom-ñetti weer Le Soleil di bind ne mission boobu kat dem nañ waaye nag seen xel dal na ci lañ jëlee fële ci Burkina Faso Mamadou Lamine Diallo moom dil si waat ak ñun ci li nga xam ne kat moo tax dëkk boobu di daal di yëngu lu bëree bëri kàddu yoonu mu ko rafet ci yéenekaay bi di 24 heures ci wàllu tàggat yaram Sénégal ndax dafay nag samp na dem ngeen amal nag CAN 2025 loolu la Sud Quotidien samp laaj tey jii nii suñu naataango di fësal ne ginnaaw bañ na ko CAN 2025 ci Guinée Sénégal na fi mu toll ni bëgg-bëggam leen rek la amal wàllu CAN boobu noonu moo tax sax ministre bi dénk wàllu tàggat yaram Yankhoba Diattara moom waxtaan ci Augustin Senghor di xool kat yan matuwaay la Sénégal war a mën a jël ba ñu war a mën a amal CAN 2025 li leer ba leer mooy Mauritanie sax moom bëgg nañ nag ànd ak Sénégal su ko defee rek amal édition 2025 boobu noonu maanaam ci wàllu co-organisation ba tey ci wàllu tàggat yaram ginnaaw bañ ko doon ŋàññi Sud Quotidien di fësal tey jii nag Sadio Mané tontu nañu ko doon ŋàññi bu baax a baax démb sax la dugal bitim bu njëkk ci Ligue des champions ci saison bi ñu nekk nii moom sax moo tax ba Bayern nag gagné bu baax a baax équipe bi di Victoria Pilsen moom Sadio Mané sax dugal na ñetteelu bi waaye tamit def benn passe décisive nekkoon tamit ko ràññeeku ci wàllu jongante boobu noonu Sadio Mané sax démb nag la dugal ñaar fukki bi ak juróom ci wàllu Ligue européenne des champions Sadio Mané gaynde gu yeewu la loolu moo gën a fës ci yéenekaay bi di Record stade di fësal ne Sadio Mané ak Bayern Munich kat dañoo doxal ci kaw Victoria Pilsen Les Échos di ko feelu di bind ne Sadio Mané dugal na nekk passeur waaye tamit nekk homme du match mbokk yi jaa ngeen jëf